طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات mbokk yi ñu ngi fii tey ci atub Serigne Fallou Asta Dieye dëgg yàlla fekk fi doomam bu baax macha allah di Serigne Bassirou di njabootu Serigne Fallou Asta Dieye ñu nekk fekk wax dëgg yàlla ànd fekk taxaw ak benn jëmm ju baax jëmm joo xamante ni wax dëgg yàlla ñëpp ràññe nañ ko ci atub Serigne Fallou Asta Dieye muy suñu baay murit wax dëgg yàlla xam naa ne dañuy koy bàyyi kaddu gi mu indi mbokk yi dégtal mbokk yi itam màggalu Thiéyène ana li sabab màggalu Thiéyène wax dëgg yàlla ak tamit bu ñu nee bàyyi murit suñu xel yëpp day dem ci Serigne Fallou Asta Dieye nekkoon jàmbaar yoo xamante ni ñun ñi nga xamante ne ay tout tànk lañ woon yaroo fii ci Thiéyène nekkoon ci daara ja xam nañ kuy Serigne Fallou Asta Dieye ak bu masaan dikk ci dëkk bi ànd ak Serigne Fallou Asta Dieye lan lay jëriñ waa dëkk bi wax dëgg yàlla jëmm jooju nag wax dëgg yàlla jooyatuñ ko ndax leeram bi nga xamante ni mooy Serigne Bassirou toogaay way juróom wax dëgg yàlla fees ko dell macha allah wax dëgg yàlla moom boole lépp rek la way juróom moo daan def di ko def wax dëgg yàlla xam naa ne dañuy jox sunu baay murit mu dëgtal mbokk yi itam wax dëgg yàlla liggéeyu Thiéyène bi ak fu ko Serigne Fallou Asta Dieye tegoon fa mu tolloon wax dëgg yàlla bisimilah sëñ baay moom. waaw sëñ Cheikh noo ngi lay siyaare bu baax a baax di la sant di la gërëm ndax jataay bi ak taxawaay bi ak yitte jéeg yéene ji ndax koo xam ne kii lii rek nga bëgg ku la ko yaatalal ba nit ñi mën cee jariñoo maanaam kooka danañ ko sant daanu ko gërëm maa ngi ànd ak Serigne Sadikh Thiam muy jànkatab xasida dëkk Touba Darul Marnaan waaye loolu nga wax lu yomba xam la maanaam fii biñ fiy nekk ci sëriñ bi ci njëlbeen bi ñu tënk ko ci lu gàtt rek dañ fi daan ñëw buñ indiwul ndox duñ am lu naan waaw buñ fi indiwul lekk duñ am lu lekk waaye yaakaar naa tey wute naa boobu lépp rek fii dañ ko indaale dara amul lépp luñ fi xewloo rek garab goo xam ne kii mën nga ko romb sax for fa sump macc wala nga dagg fa doom bu ñuy lekk amul ci àll bi kon bi nga xamante ne bi sëriñ ku tedd ki maam Cheikh Al Khadim jógee na fi 1912 ba 1966 bi fi Cheikh Mamadou Fadal ñëwee ab benn tànk jaaru ndax li ma lay xamal ne la benn tànk jaaru fi mooy bi ñuy ñëw bi ñëwee ba mux bi ñu laajee pël bi nga xam ne bi moom la borom daaru mu si dénkoon barab bi nga xam ne moom borom daaroo ko joxoon barab bi sa maanaam war lool ko at mu jot dundam atam ngir mu wattu barab bi nga xam ne moom bu ci mësaan jógee mux yoonu tànk la am waaye amul yoonu sareet amul yoonu dara wudul benn tànk fu mën a jaar boobu yoon woowu la amoon keroog bañ fiy ñëw moom ñu 1966 mu ànd ak sëñ Cheikh si la diwaan ak sëñ Bakke Jam ak ñeneen ñoo xam ne ñi seeni tur jàppatuma ko bi ñuy ñëw biñ ñëwee ba foofu ànd ak pël bi sëriñ bi ne la pël bi de moom danay def bu demul ajuma ji des mu dem fa kon nañ ko woo ñu bëgg ànd ak moom ngir di ñëw fii maanaam dañoo yor seeni ngànnaay dañuy dagg ba am yoon woo xam ne bi ab sareet mën na ci aboota mën na cee jaar ñu taal oto bi ba foofu ñu taxawaat gàjjaat waaw xàll daal ku xam xàll lañ doon def ak i njëfandikaay ba mu yegg si keroog bi sëñ bi ñëwee fekk na booba waxoon nañ leen ne leen su ngeen demee ca barab ba bopp ba maanaam borom daaru muti bindoon na fa Faatu Bintu Asad suul ko fa ci aw doj ma nga fa keroog bi nga xam ne sama borom dogal na ñu yegg si bi ñu xoolee barab bi ba ne bii la ñu wër ko daal di àlli dindi li nga xam ne lii moo fi nekk biñ gisee xeer wi ñoom ñëpp seen dañoo soppeeku dëgg la jar na ko de boobaak tey nag la borom Serigne Fallou Asta Dieye ne sama maam jii de danaa ko tàggale ak daay ako naaj keroog ba mu fa jógee ba bis ba delsee sengam ba mu dëkkoon moom Serigne Fallou Asta Dieye moom la daaj indi ci yéen waaw loolu wér na ceeg moom bàyyiwu ko ba def ko tabaxat ban bàyyiwu ko ba tabaxaat ko bàyyiwu ko ba tabaxaat ko toj ko bàyyiwu ko ba ci tabax gi nga xam ne moom la ko tabax ci pavillon bii nga xam ne moo ko tiim moo tiimoon borom daarul moo tiim
sëñ Fallou ci pas-pasam ak yéeneem ju kawe moo tax daa wut pamillon bu bees la defar luwaat peq yóbbu ko ci borom Daaru Musti jël ba nga xam ne moo ne woon ci borom Daaru Musti indil ko soxna Faati Isa Diop kon lii li ma wax waa ji léegi dama ne pekk la ci pekki Serigne Touba yi pekk mooy mag fu muy denc ay bagaasam yoo xam ne bëgg na mu bañ a yàqul yi mu gën a fonk ci pekk la koy denc fii nag pekkab Serigne Touba la moo tax mu def fi soxna Faati Isa barab la ko boo xam ne bii ku bugg te jëriñu bu fi ñëw waaye ku fi ñëw da nga jëriñu kon li des mooy sellal ndab yi te xam ne lu waay di bëgg te mënoo ko am boo ñëwee ci yéen da nga ko am na ko toog fii léegi ci ngóor gi la nekkoon bëggoon ndomb ak tànk bi mu ñëwee sëñ Bass ne ko dem nga ca barab ba mu ne demaguma mu ne ko demal boo demee loo bëgg ñaan ko bi mu ñëwee tey nee na ko la ma fa ñaanoon lépp am naa ko waaye dutuma tardé ci yéen kon loola maanaam lu prouvé la koo xam ne sama borom dogal na nga ànd ak sa sëriñ ngay soxna wala ngay góor yor soxna wala nga yor borom kër te tuut tànk te leen bu ngeen fi ñëwee ñaan ko soxna si bu ngeen dellu si doom ngeen di indaal lu fi waaye ñaan daal te pas-pas ba mate ko booy dem da nga ko yóbbaale ndax sëñ Fallou Asta Dieye mi ci doon sonn daa xam ne njëriñal jaam ñi la adduna ak àllaaxira moo tax mu sonn ci coono bi mu ci sonn kon daal li ci yéen moom dëkk la boo xam ne bi du ma ne kenn nigal ba suba du ma ne kenn nigal ba gannaaw suba yow kay essayé rek jox ko exemple sama feebar daaw bi rek waaw mu ngo sama waa ji daaw bi ñu ñëw daa feebar ba waa këram ne ma du dem mu jóge këram ñëw yolab saak waa këram ne du dem bi mu ñëwee bi ñu yegsee fii maanaam yendoo jàngale de ba jant bi so waaw fanaanewaat ko waaw bañ demee maanaam ñoom waa këram dañ ne kon du kii ca la feebar ba doxi wér pelak waaye nag da ngay fekk nga gëm ko nag waaw dëgg la waaw kon daal ci yéen moom lim laaj mooy xam soxna si wala nga bëgg ko wala nga am yéene am sa aajo ji mun a faju nga ñëw diis ko soxna si defal la ko maanaam képp koo xam ne kii bëgg na nag na ñëw essayé boo amul bu déwee ne man maa ngi fi ne ma murit ci am la ma waxoon amul rek lu mu ci man di doon daal ku ko def te jotoo ci na nga xam ne sa pas-pasa waaye du pas-pasa soxna si ndax moom dimbaleen nit rek la fi nekkee kon noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfalaat waaw di ñaan suñu borom mu gën a yeggale yéen yi baax barke jërëjëf Baye Mouride kàddu yi rafet na am na solo te tamit déglu noonu si ay proposition yu am solo wax dëgg yàlla yu am solo xam naa ne dégg mbokk yi fii lañ leen dikkaloon ci Serigne Bassirou moom Serigne Fallou Asta Dieye toogaayu baayam Serigne Fallou Asta Dieye wax dëgg yàlla mu nekk toogaay bu am solo ci bu heure bu màggalu ci yéen jotee moom Serigne Bass mu ñëw fi ànd fekk njabootu Serigne Fallou Asta Dieye gépp wax dëgg yàlla màggal ci yéen Jolof comme ni ko mbokk taalibe yi wax dëgg yàlla ñëpp bëggee kon daal ñu ngi koy jaajëfal baax di leen wax ahlan wa sahlan marhaban bikum jërëjëf